Tira Modrid Fadawa Gadar Minamu Sri Basir Bakke Alal Wazir Al Badiyya Tira Modrid Fadawa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Bila
Hey
أو جن أو ملك وستر مسخا ما لم يهمي بصر سيدنا محمد لهم لله شهد لا يذل بالكتب والعلم رهبان وأهوام سحر لا يدرك وبكت والعلم رهبان وأهوام تفيز من ذنب لا تزم إلى الله تقبل Jagada
édition 2022 ñi ngi taxaw fii benn suñu benn njëwriñ sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la wax nga dalal jàmm Sangam TV officiel. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di fay di leen wax asalaamaaleykum. waaw gannaaw bi ñu la nuyoo bëggoon nañoo xam yow yaay kan ak lan nga doon ci kër gi. waaw man maay Tahirou Diabo di doom ci sëñ bi Oustaz Ali di rakk ci sëriñ Papa Diabo waaw. lan moo waral ba gàmmu gi gaa yi dem di fay siyaare lan moo waral loolu. waaw kooku ñu doon siyaare ji mooy Serigne Mata Diabo mooy maamu suñu waay juru Cheikh Aline Diabo mi nga xam ne tey moo fi doon xalifa moom moo waral bis bii góor gu màgg la gu tedd la
koo xam ne liggéeyal diina ak lislaam moo ko ñoroon dafa liggéeyal diina ak lislaam ba xëy jógee fi tey ñu koy màggal gi nag du leen jàng alquran tudd xasidaay Serigne Touba salaatu ala nabi berndeel gan ñi te fee boo gisee ñu fay dem ñaanukaay la te jamono ji réew mi doy na waar jafe-jafe yi bëri nañ moo tax ñu fay dem pour ku fa dem suñu borom faj ca aajo ci côté bu nekk nag boo feebaree yàlla wéral la yëpp moo tax ñu fay dem di ko siyaare noonu góor gu terloon ku yàlla mayoon la te wali yu kaameloon képp ñëpp ñu ko xamoon rek nangul nañ ko ak wali yoom loolu moo tax ñu fay dem di ko siyaare te moo waral yàlla jox ko bis bii tey. boo xoolee gàmmu gi ren ban yokkute nga gis ren ci gàmmu ci màggal gi ban yokkute nga ci gis. màggal gi gis nañ ci yokkute gu mag a mag a mag ndax tante bi ñi ko doon tante bañ ko tante dañ naan lii mën leen ko amal siège wala bu ngeen ko amee siège di ngeen ko amal nit ku demoon bay wax loolu tey nga gis li taxaw si biti moo ëpp li nekk si biir kon xam nga yokkute moom mëntu passé loolu yokkute si côté yëpp nag si wàllu jàngkat yi gis nga ren nuñ ñëwee ak yére yu baax yu ñu am ak njàng mu leer muñ njàng mu am solo mi loolu yëpp njokkate la ak kilifa yu fi ñëw ku ci mel ni xalifa sëñ Sam Mbaye maam Cheikh Mbaye jógee na Louga jàngee takk fee jógee mu ñëw bu fii xam nga loolu du bis bu ndaw ak yeneen kilifa yoo xam ne ñëpp mënuñu koo lim kon bis bu am solo la yokkute gu rëy la te loolu rek bu amoon dafa doy ndax suñ kilifa woo ko doon ne ku mel ni maam Cheikh Mbaye rek ñu ne kii mooy xalifa sëñ Sam Mbaye jàng yi tax koo jógee ba fële ba fii kon xam nañ ne bis bi du bis bu caaxaan moom waxal na ko boppam kon bis bi yokkute moom am na ci ren bu baax a baax a baax a baax ak Sagab TV gu ñëw wax dëgg yàlla ñëw ak doole ñëw waroon a laaj li mu waroon laaj mu def ko ñetti xaaj jël benn moo ci ba te loolu lu tax mu def ko sax maanaam bu sañoon dara du ko laaj waaye luy doog a jóg bees la bu fekkoon ne sax am na doole du laaj dara waaye comme que nag kuy doog a jóg la il faut ñu jàppale ko yëgatu ko pour mu jéem a jëm ci kaw dem ci kanam waaw loolu yëpp jokk waaw lan nga gis ne màggal gi ren état defal na leen ko loo xam ne mën nga koo rafetlu. état daal lenn rek la ñuy defal te du état sax mairie bi la te mairie bi moom moo état far indi nañ fi daal ab tuuti waaye daal màggal gi daal moom lu la ci yéem ci loxoy dëkk bi la ndawi dëkk bi amul murit amul xaarit amul tijaan amul laayel képp ko xam ne yaa ngi ci dëkk bi yor fi kër da ngay def sa màggal gi comme sa màggalu bopp maanaam da nga koy def comme sa yëfu bopp sa kër da nga fa ray gàtt amul kër gu ñu rayul gàtt amul ku tolloog nag ray nga nag ku tolloog bëy ray nga bëy ku tolloog ginaar ray nga ginaar ku tolloog peese nga yàpp kii waaye amul kenn ku fi du def ku sant céréale wala sa añ su màggal gi ñëw amul kon loolu yokkute la si dëkk bi waaye nag loo xam ne état ña ko defal bañ mën koo joxañ ne màggal gi fii lii moo ko def ci fii déedéet ñun moom amul gisuñu ko ci màggal léegi yow léegi boo doon wax état pour mu defal leen ci wàllu courant lan nga leen di wax. waaw maanaam état moom luñ koy wax lu ñuy mën a jàppale ñu gis suñ bopp dëgg mooy ñu am courant xam nga ba ngeen ñëwee fii yéen rek am ngeen problème mu courant problème mu safara te bis bu toll nii am ci tund wii courant bi ñëw jaar si sa pegg tool yi si sa dibir tool yi jaar sa wetu kër mënoo fexe ba wàccee fi courant bi kon man jàpp naa loolu sàgganteeg état la ak sàgganteeg maire bi fi nekk ndax lu tax bu amoon positif dëgg rek góorgóorlu lu mu ndaw rek dana mën a wàccee fii gi ndax bis bii soo ko déclaré wane ay image bind demande comme li fiy daw ak li fiy wax yëpp wallahi alxasim pour ñu wàcce courant bi du dara waaye loolu seen tàggante la nag courant bi daal moom soxla nañ ko trop waaw état dégg na la waaw Sagam TV mu ngi lay sant di la gërëm di la wax na la jërëjëf waaw ñu ngi leen di sant merci sant koo xam ne am na départ mais amul fu mu yem di leen ñaanal nag ren daaw lañ ko tàmbali woon gis ngeen yokkate gi ngeen ci am ñu ngi ñaanal nag balaay déwén beneen yokkate bu gën a mag lépp lu télé di am rajo di ko am ngeen am ko bépp matériel rek bu ngeen soxla suñu borom jàppale leen si ngeen am ko ndax wax dëgg yàlla bis bu am solo la. mbokk taalibe yi ba léegi ñu ngi fii ci Màggalu Ndiawo édition 2022 ñu ngi toog ak benn jëwriñ bi nga xam ne moo nekkoon ci base bi ci wàllu organisation bi jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la wax nga dalal jàmm Sagam TV officiel. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh. waa Sagam TV officiel ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di jël nuyu bi ak ziar bi di jël tariqa di am murid Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool ba lépp lu mën naa liggéeyal diine islam suñu borom jàppandale ko loolee. di ñaanal suñu papa suñu sëriñ Cheikhouna Cheikh Aliou Ndiabo yal na fi yàggaloo te wér ba lépp lu mën naa liggéeyal diine islam suñu borom jàppandale ko loolee. te du nuyu tamit suñu taaw El Hadj Ousmane Touré au Sagam ak Baye Malick Moussa Touré al Oustaz Ndaru Jonn ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ak seen taxawaay si bés bi di nuyu tamit waaye Sagam TV officiel incha allah. waaw gannaaw bu ñu la nuyoo ba pare yow yaa yore organisation bi nga xam ne mu ngi ci biir base bi nan ngeen a organisé bis bi ba mu rafet. waaw comme ni ko gars yi daan defee rek dañoo ñëwoon fekk fi ay mag yu baax di ko def
léegi tamit ñu bañ pousse bi bañ a mujjee pousse bi mu réer suñu loxo moo tax tamit ñu jaar seen tànk ñëw bañ a toog bañ a faslaan suñu loxo jóg ànd ñoom si liggéey bi xam ne daf lu baax amul pertement moo tax ñu jóg ànd si ñoom organisation bi dëkk bi tamit doon dëkk boo xamante ni yow yaakaar naa kenn du la ko présenté wu ndax dëkku diina la dëkku lislaam la ba pare ndax mën a tuddee El Hadj Ousmane Touré tuddee la Oustaz Aldara Dione ak Baye Mal Moussa Touré ñooñu ku leen déggee xam nga ne ay nitu daara lañ te ñoom ñëpp fii lañ génnee mais aussi tamit liggéey bi ñu jóg si ànd si ay mag ñoo xam ne mag ñu baax la ñu am Pastef ak ay ndaw ñoo xam ne dañoo sawar te liggéeyal diine islam rek moo leen ñor léegi ñu jóg ñëw jàppale suñu mag di liggéey suñu maam Serigne Mata Diabo si bis bi wàllu organisation bi nag ñun ndaw ñu ñoo ko defal xam tamit lii suñu loxo lay mujjee ëllëg te dañuy bañ a mujjee pousse bi mu réer suñu loxo loolu gàcc la loolu aussi moo tax tamit ñu jóg takkaay pour ànd ak ñoom ñëw liggéeyal ngir yàlla ak yonent bi Serigne Touba. d'accord organisation bi ni muy tëddee comme jouru màggal gi buy jotee suba gi dañu amal jàng kaamel tëj xanmu bi bu ko defee ñu dem kër gi ak berndali daal di añi ñëw dafa conférencier bi ki koy def duñu la ko présenté ndax El Hadj Ousmane Touré la ak waaye sangab aussi tamit di beral ziar waaye sangab gàcc ngaalaama ñooñu amul seen fay ndax gis nañ bu ñu xewelee lu ñuy bàyyi seen yitte di ñëw di ñuy jàppale si liggéey bi en tout le temps di ko bokk ñun di defal ñun lépp loolu moom ñu ngi leen si bégee di leen siyaar di leen ñaan mu sax fi ba dàkk te doo fi jeex incha allah. waaw sant yi mu ngi lay sant di la gërëm ñiy jéggalu baax tax heure bi moo jeex heure bi ñu may. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi sëñ bi ne na mu ngi leen di nuyu bu baax nee na li matoon a wax yépp wax nañu ko kon dara desul ludul santaate ak ñaanal mbooloo mi ñaanal jullit yépp ñaanal Sénégal mu am jàmm ñu ngi sant kilifa diine yi ak ñi doon jàng kaamel bi di sant ñi doon jàng xasaayid yi di sant ñi doon waxtaan ak mbooloo mi di sant gouvernement bi bu baax dalee ko ci si préfet bu Médina Sabakh ñu ngi koy sant bu baax chef de service yi yëpp jox na leen ndigal ne nañ toppatoo bis bii muy à la fois muy gendarmerie muy police muy douane loolu si lañ ko sant bu baax di sant nag à la fois bu baax a baax ndax ku nekk xam na ne togg matt moo koy def waxoon nañ ko ne am na daayira bu nekk Gàmbi dëkk bu ñuy wax Basit. te waxoon nañ ko ne am na daayira bu nekk Gàmbi dëkk bu ñuy wax Basit. am mu jot dañuy taxan matt yu bëri. am mu jot dañu taxan matt mu bëri. seret lañ ko daan def. seret lañ daan ko def. waaye léegi oto la ñuy jël. camion def ko si. mu ne fu matt mën a jógee rek. na jël sama numéro rek. jaar fu ko. jaar fu ko neex andil ko. loolu moo tax ñu sant ko bu baax. waaye Croix-Rouge ñu ngi leen di sant bu baax. muy àndat. liñ ci war a joxe. ndax dëkk bi bu ñu. buñ ko yeewoon pour joxe ko. ñoo ko yeewoon pour joxe ko. waaye maire moo ko def. kooku it ñu ngi koy sant bu baax. di sant maire bu Médina Sabakh. di sant ñi nga xam ne. ñoo ñu doon jàppale. ci ndox mi. am na ñu bëri ñu fi andi ndox mu bëri. ñooyu ñu ngi leen di sant. andi fi ay boissons yu bëree bëri. ñu ngi leen di sant bu baax a baax. di sant nag daayira fédération Miftahoul Saada. muy daayira bu boole. daayira murid yi fii.
te ñu jiite ko moom Cheikh Aline jiite ko. seen ndimbal ñëw na bu yàgg. seen ndimbal ñëw na bu yàgg. ba ñu déggee ne jàpp nañ màggal gi. keroog ba ñu déggee ne jàpp nañ màggal gi. loolee ñu ngi leen ci sant bu baax. sant daayira dëkk bi. sant daayira dëkk bi. daayira maam jaara bi. daayira maam jaara bi. daayira Ngayan. daayira Loyen. daayira Daaru. daayira Pagala. daayira Postu Kër Ayib. daayira Medina Sabax. ak yeneen daayira yi nga xam ne. ak yeneen daayira yi nga xam ne. daayira yi nga xam ne. ci fédération bi lañu aju. ñëpp ñu ngi leen di sant. tey gërëm bu baax a baax. te gërëm ñi nga xam ne ñoo indi baas bii. de gërëm it ñi nga xam ne ñoo indi baas bii. te ñu jaaree ko ci loxo Babacar Seck. te ñu jaaree ko ci loxo Babacar Seck. ñu ngi koy sant bu baax. ñu ngi koy sant bu baax. di sant Babacar Seck. di sant Babacar Seck. bu baax a baax. Xaadim Touré bu poste. sant Alaaji Touré bii. sant Alaaji Touré bii. dend ak man. ak Alaaji Ndëri Jonn. ak Alaaji Moussa Malick Touré. waaye sanga yëpp daal. sant waa Njaaw bu baax a baax. ak Ngayan. bu baax a baax a baax. di sant waa Kañ Moor. di sant waa Kañ Moor. daayira Touba Kër Mbay. daayira Touba Kër Mbay. daayira Digmaar. daayira Digmaar. daayira Kamara. ñëpp ñu ngi leen di sant. ñëpp ñu ngi leen di sant. di sant Serigne Maam Moor Mbàkke. boobu ba léegi mu ngi fi. te ndax bis bi moo ko ñor. amoon naa ñun guddi gi. ànd naa ñun bëccëg gi. ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. di ko sant bu baax. di sant bëgg fàllu mii. bu baax a baax. di sant kilifa diine yi nga xam ne. démb bi ñuy rappel kilifa diine yi. démb ba ñuy rappel kilifa diine yi. seen tur mënuñu si yoon a jot. seen tur mënuñu si yoon a jot. xëy na boobu ak seeguñu. xëy na boobu yegg seeguñu. wala ñu wala ñu yegg ak si te gisuñu leen. ci te gisuñu leen. di defal xaas Serigne Jim Dramé. di defal xaas Serigne Jim Dramé. ku nangoo sonn la. ku nangoo sonn la. yoonu Serigne. ci yoonu Serigne. ak taalibe. noonu rek la nag. ku jiitu. da ngay nangoo sonn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne. seydil xawmi. aaxiruhum surban. bu ñu maraan lool lool lool. bu ñu maraan lool lool. ba ñëpp bëgg naan. ndox feeñ. yonent bi danaan naan leen. naan leen. ba moom mooy mujj naan. donte gaa yi dañuy jël ndox mi di ko jox. muy ko jàll ci ñeneen rek. ci li leen waxee ne na leen. sangub aw nit. bu mar xamee. te naan xam. loolu dafa am lu muy tegtale. bu leen yàkkamti. cërëb gor dafay duuf. cërëb gor dafay duuf. te lu duuf. dafay diis. te lu diis. nekkati. waaye lépp dina ñëw. ñu ngi sant ñëpp. ñu ngi sant ñëpp. di sant rajo Pakala FM. di sant rajo Pakala FM. ak Sangab TV. ak Sangab TV. ñu ngi koy sant bu baax a baax. di sant ñi nga xam ne. di sant ñi nga xam ne. ñoo newoon ci waañ bi sama kër. ñoo newoon ci waañ bi sama kër. di toppatoo ñam yi. di toppatoo ñam yi. ak ñi doon toppatoo naan yi. ak ñi doon toppatoo naan yi. ñëpp. ñu ngi leen di sant. ñu ngi leen di sant. ak daayira bu jógee Serekunda. ak daayira bu jógee Serekunda. nekk mbooloo dëgg. nekk mbooloo mu am. nekk mbooloo mu am solo. ànd ak Serigne Jim Jaabo. ànd ak Serigne Jim Jaabo. ñu far ko jox daayira ba sax mu jiite ko. ñu far ko jox daayira ba sax mu jiite ko. ñooñu de ñu ngi leen di sant bu baax. di wa am mbégte ci ñoom bu baax. di sant daayira Mbapp. ñëw nañ fi ak mbooloo mu takk. ñu ngi leen di sant ci loolu. bu ñu fàttee daayira. bu ñu fàttee daayira.
ñu ngi koy jéggalu. ñu ngi koy jéggalu. waaye ñëpp lañ sant. waaye ñëpp lañ sant. sant nañ Sénégal. sant nañ Gambien yi. ñëw nañ fi ñëw bu am solo. fekk ñu am solo. def fi lu am solo. ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Faali bu baax a baax. gis naa seen taxawaay. ñu ngi sant ñëpp daal. góor jigéen mag ndaw. ku dëkk Sénégal ku dëkk Gambie. ñëpp ñu ngi leen di sant. di leen gërëm. di leen ñaanal yàlla. yal nañ fi del ci diwen. bala ñuy dellu si. yal nañ ànd ak wér. ak ubbeeku lool. ak xiwal lool. ak mbégte lool. ak njéggalug yàlla. di jaay Seydina Muhammad barke borom Touba.